asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Layène SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar yi yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom la leader de Pastef gannaaw rek ba nga xamante ni ñii di les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi ñëw liñ ci këram rendre ko visite ngir wan ko seen soutien ak seen solidarité ñeel li nga xamante ni mooy convocation bi nga xamante ni war na ko wuy ji suba ci alxames ji di le 3 novembre moom Ousmane Sonko nag. gannaaw bu ko leader di seetsee waxtaan ak moom njël mbir mi moom xamal na leen ni daal jarul ñoom ñuy ñëw suba di ànd ak moom wala boog di ko gunge moom nag dalal na seen xel bu baax a baax waaye yemu ca rek daan leen xamal ni rek ne leen audience bi daal audience bu ordinaire la moom dafay dem dong ngir wuy ji doyen des juges déglu ko mu posé ko ay question mu tontu mu ñibbisiwaat ci bés bi maanaam dana dem ci jàmm ñëw ci jàmm te dara du ko ci fekk kon ñoom na seen xel dal jarul kenn di déplacé wu di ñëw di ànd ak moom naa da nga koy gunge moom Ousmane Sonko nag loolu la leen xamal. waaye ñoom leader yi daal terewul montré nañ ko seen soutien ak seen solidarité waaye wan nañ ko ni ko Yewwi Askan Wi nekkatul rek li nga xamante ni moo di ab coalition waaye it famille la maanaam ñoom dañoo daal di mujjee nekk ay frères ak i sœurs ànd am benn objectif commun te moo di fexe en sorte ba réew mi ni mu mel ñu joyanti ko ba mu jub tegu ci yoon. waaye mu mel ni rek du ñi nga xamante ni ñooy les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi ñoom rek ñoo manifester seen soutien ñeel ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ndax gis nañ kii di Toussaint Manga moom it daal di bind benn post rek di ci soutenir kii di Ousmane Sonko xamal ne ko moom Ousmane Sonko frère am la bu dul dara waaye it bu loolu weesoo dafa nekk koo xamante ne leader politique la bu Sénégal te Sénégalais bu ci nekk nag mérité nga say concitoyens ak say compatriotes daal di ñëw taxawu la moom Toussaint Manga nag loolu la xamle ci ginnaaw gi nag mu teg ci rek ni lii ñi nga xam ne moom la ñuy jéem a teg Ousmane Sonko nekkatul rek benn leader politique bu ñuy jéem a faagaagal waaye dafa nekk rek benn démocratie bu ñuy nasaxal te loolee nag benn sénégalais war a koo nangu maanaam Sénégal yëpp dañoo war a ànd def benn say rek ngir daal di dooleel kii di Ousmane Sonko bu ko defee Macky Sall dictature bi nga xamante ne mi ngi koy imposer Sénégal mu bañ fay am. waaye du Toussaint Manga rek moo ko soutenir ndax kii di président Malick Gakou nekk président grand parti moom daal dinay réagir ci mbir mi daal dinay xamle kat ni. moom Ousmane Sonko daal lii ñu koy jéem a teg du lenn lu dul benn complot d'état boo xam dañ ko mettre en marche pour jéem koo liquider moom Ousmane Sonko waaye moom Malick Gakou mi ngi koy wan son soutien et sa solidarité ñeel ci li nga xamante ni mooy dossier bii di dossier Sweet Beauty keneen ki nga xamante ne soutenir na Ousmane Sonko di l'ancien procureur Alioune Badara Ndao moom it daal nay posté ngir rek soutenir moom it le leader de Pastef xamal ko ni daal lii ñu koy teg daal dara lu dul benn injustice boo xamante ni état bi da ko bëgg a teg ci kawam dañ ko bëgg a jaay doole waaye moom Ousmane Sonko ne résister te bu mu nangu ñu jaay ko doole di ko tëj ci loo xamante ni amul dara moom Alioune Badara Ndao nag jàpp ne ni bii dossier bu vide la dañoo bëgg rek instrumentaliser la justice pour liquider opposant bii di Ousmane Sonko.